asalaamaaleykum mbokk yi seen chaîne baa ngi noonu Walfadjri TV kon abonné leen te bës cloche notification bi ngir ngeen mën di am suñu vidéo ji. ndax loolu dafa liggéeyal yàlla ba yàlla faye ko nit ñi faye ko xol yi luñ ne mënta nekk rek sëriñ bi mën na ko aw ñoñom mën nañ te jàpp naa ne nañ ko defee woon Daawit màggal gi insha allahu rabbi noonu lañ koy defee sëñ Fallou bismillah. waaw moom dañ sëñ bi noonu ko sëñ bi waxee rek noonu rek la demee maanaam nañ takkaat suñu ndigg te gëmaat sëriñ bi te wóolu ko te xam ne waxi sëriñ bi dellu gannaaw wan fii loo baaxa wal balaaya kullaha xanaa wa tayib surbaha wa ak laxa noonu la ko waxee woon wan fii loo baaxa ba daa jaar ci tur wi wal balaaya kullaha loolee sëriñ bi waxoon mooy wal tas fi daa an mardal jami bi wasif lahum mooy jibaatul am ni wal musal sëriñ Tuubaa léppam fàggu na ko léppam waajal na ko li ci des kay ngëm a ci des léegi nag jamono daa toll foo xam ne fi ku teeyut dañ yàq sa ngëm jaxase sa pas-pas tey moom lañ leen di bëgg a wan nii ndax fii ne mbir mi ngay gis nii maanaam mbir mi tekkiwul dara amul dara lu muy tekki ndigalul sëriñ bi rek mooy li wér képp koo xam ne kii daal sëriñ bi gëm nga sëriñ bi te wéy ndigal yëf yi bul ko déglu bul ko xool jumaay sëriñ bi kenn bañ ko waxee bañ ne jumaay Tuubaa tëj nañ ko jumaay Tuubaa ngay julli may ne Tuubaa de jumaay Tuubaa ji ëpp na waaye maa ngi déglu sëriñ bi sama de bu ne Allaahu akbar rek ma ne Allaahu akbar de waaw bu ne Allaahu akbar rek ma ne Allaahu akbar de kenn bañ ñëwee naan ma day tëj may leen ña ñëwoon di ma ko wax dama leen ne bu ngeen demee buñ tëjee jumaay Tuubaa ji jaar ci jumaay sëriñ bi sama tëj ko moom jëru ngeen di ak si man bu ngeen noppee rek ma di ko tëj waaye li fekk dafa guréel loolu nag kenn mënut a tee man may jullee ko def ne ko sëriñ bi bëgg ne ko sëriñ Tuubaa waxee woon lii sëriñ bi nañ ko bàyyi xel am pexe la moo xam ne buñ ko bàyyiwut xel nag murid yi dañuy def ne lii dëgg la bañ mën cee jaare ba màggal Tuubaa gi ñëw di ko gàllankoor loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax dara xewut gënoon na fee métti te teewut màggal nañ yàlla defal ci suñ Tuubaa sutura soosee nag nañ fexe ba murid yi bu ci dara dellu gannaaw nañ takkaat suñu ndigg bu baax xam ne moom même sëñ bi bu fekkoon ne yëf yi dëgg la tey demee noonu itam maanaam ndigalu sëñ Tuubaa yi suñu bakkan yi dañu ko wër a jaral nag waaw ndigalu sëñ Tuubaa yi moom bu fekkoon ne loolu dëgg la nga xam ne ñu ngi ciy teg bët sëñ Tuubaa digle lii sëñ Tuubaa digle nag sëñ bi suñu bakkan yi dañu ko wër a jaral waruñ ci am luñ ci ragal waruñ ci am ci luñ ciy tiit loolu nag nun ñëpp a ci bokk nun ñëpp a ci bokk ci xalifa ba lay tàmbalee ca kaw ca sëñ Muntaxa ma ca kaw ba ci suuf nun ñëpp a ci bokk fexe ba daal sëñ Tuubaa daal ndam lii ko yàlla defal ci àdduna ndam loolu daal nay sar ba àllaaxira rek li tax mu am nag mooy nu takk suñu digg nag bañ a déglu kenn bañ a geestu kenn xam ne nun daal danoo jaayante sëñ bi jaayante lañ def nit nag mënoo jaay dara ba noppi di ko amate suñu bakkan yi dañ koo jaay mënoo jaay dara ba noppi sëñ bi jël njëg gi lekk ba noppi di moomate loola kon saa boo ko bëggee moomaa rek xamal ne war ñëw na suñu bakkan yi daal luñ ci bëgg danoo bëgg a war suñ ko daal nun daal na nekk ci loola rek loolu rek ma ci wax màgga rek barakallah